الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين. bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen bal ak di ñaan suñu borom bu bari ñu jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu fas yéene dikk ak yéen ci seen yóbbalu gàmm. borom Tuuba nee na aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu. borom Tuuba nee na waat naa ci yàlla ne man Serigne Touba xarit laa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppe laa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp loo xam ne bëgguma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bëgg loola. maanaam lépp lu ma bañ rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na ko. aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu ya baahu. yal nañu yàlla dafa dégg ak topp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. منتخى المحترم للمستوى الذي ترام له صلاة وسلام مع امتداح كل عام رمت من المكرم